Père Etienne yow le président CNG te ñu fekk si la fii seen dernier entraînement ci lu jëm ci wàllu drapeau chef de l'État ginnaaw li naan wu rëba dem na gëng suba ngeen di dem suma juumul ndax les moyens yi nga xamante ne moo leen war a accompagner foofu mate na. waaw pour précision rek premier vice-président chargé de la lutte mais président par intérim. par intérim voilà. parce que ñoo ngi ñaanal ki nga xam mooy Mbaye Diaw mi nga xam ne mooy président bi yàlla may ko wér moom fekk si waat ñu si yëf yi waaw comme ni nga ko waxee rek ñoo ngi ci 23e édition drapeau chef de l'État mu war a am le 14 du 12 au 14 mai fële ci Saint-Louis fii ñu toll nag ñoo ngi ci dernier virage bi ñun sur le plan technique je pense que li ñu waroon def nañ ko la sélection def nañ ko ba mat sëkk am nañ 66 bi mi ngi fii 76 mi ngi fii 96 mi ngi fii 100 bi mi ngi fii plus de 100 bi mi ngi fii donc sélection bi mat na li des a mot rek mooy koppar parce que budget bi ñu prévoiroon tey pour dem drapeau chef de l'État mi ngi tourné woon autour de 3 millions 250 mais fii may wax ak yow 300 000 lañ jot ci conseil départemental defee ko présélection 250 000 Moustapha Gueye 50 000 Alpha Kounta ak 75 000 maire Taïba donc boo defee calcul bi amuñu 600 000 wala 700 000 bu ko àggee ci lay yem te budget bi nekk 3 millions 250 000 donc boo xoolee tey suñ déparé suba mercredi jeudi vendredi samedi dimanche yor nourriture mbër yi location kër yi ak yeneen yi nga xam ne lamb da ko lamboo moi je pense que ñaari fan lañ fay def ñibbisi kon pare ci boppam defuñu parce que autorité ñu fi saisir wuñ lépp kenn ci tontoogul kenn à part ñett moom ma la limal tous les autres n'ont pas encore répondu koo ci woo des fois mu jël la des fois du la jël day bàyyi bu mu sonné ba mu dugg boîte vocale métti na nag parce que demoon naa ci gouverneur ba wax ko gouverneur woon na leen wax leen mais ba léegi réaction zéro et gis naa fii barki démb am ku jógee Dakar ñu tëgg fii ñu jox ko millions yu dul jeex mu tëgg bi lamb dem ñibbi ñun ñu dëkk Njaareem nag di représenter région bi war a dem Ndar nekkoon détenteur bi l'année passée daaw ñu dem 3e place ren ñuy dem ba fi may wax ak yow kenn réagir donc lu mais vice-président est-ce que mën nga ñu may benn affaire rek parce que dafa am benn année lu mel noonu amoon fii autorités yu bëri dañ leen interpellé ci biir ñu ne non yëguñu ko woon ndax dañoo bëgg loolu noonu ren mu bañ am ndax mën nga ñu limal ñi nga xam ne sollicité nga leen te jusqu'à présent rek. waaw su ma la ne depuis le mois de janvier la lettre yi dem Moustapha Gueye jot na lettre docteur Marie Xemes ministre jot na Fatou Diané jot na bosam Pape Modou Fall jot na bosam maire yi ci commune Ndiarème maa dawal sama oto fu ci maire bu ci nekk teg naa fa sama lettre Abdou Diagne au conseil jox naa ko lettre ak kan Galoba jox nañ ko lettre ak DG yi nekk Mbacké yëpp jox nañ leen seen lettre donc képp kuy autorité Diourbel Mor Ngom jox nañ ko lettre moom au moins Ablaye Fall jox nañ ko lettre moom au moins tontu na avant-hier bi ma ko woowee daf ma ne envoyé ma message ma envoyé ko message mu ne ma je te reviens loolu sax seet na xel seet na xol mais ñooñu ma la limal ñëpp ku ci nekk mois de janvier nga jot sa lettre waaw. kon bu ñu xamee ne saa yoo xam ne déficit bi am ci budget bi ngeen soxla bari na trop est-ce que kon seen dem fi mu toll nii assuré na. waaw xanaa ñu def li ñu defoon Kaolack rek xaru dem rek yàlla fekk ñu fa daaw bi ñu demee Kaolack ba jël coupe bi ba jël dem final ba ñu xëyee ñoom ñëpp a wàcc loolu nag laa bañ mu dal leen ren ndax yàlla mën na lu ne daaw bañ leen ko wax bañ leen dem Kaolack bañ leen ko waxee kenn faale wuñu à part Dame Diop le ministre Dame Diop aussi au passage recevoir nañu dem nañ fa néew na dina dem dara avant ñuy dem dina def dara woote naa fa tey suba nee nañ fàttewuñ la Sayer it woote nañ fa Sayer jot na enveloppe Sayer Diop waaw ñoo ko yóbbu donc mën na am ñu ma fàtte mais képp ku autorité Diourbel rek jot nga lettre. est-ce que Pape Thiam contacté ngeen ko. non Pape Thiam malheureusement jotul lettre am waaw peut-être ñu dellu saa ci bis ba léegi ku ne xam na ni daaw frais yi métti woon na mais ren day gën a yokk parce que équipe bi si je me trompe pas am ngeen équipe féminin bu ci nekk ak catégorie boobu ne bokk na si kon ce qui veut dire mooy xale yu toog nii rek. te bokk ci woon. dafay am 6 yu ci doole pour préparer les Jeux olympiques de 2026. ñu war leen yóbbu
ñu jongante fa pour 2026 ñu nekk ñi am ñoo représenté Sénégal donc ki nga xam ne mooy DG de la pupille muy DG Alpha Kounta jox nañu fukki junni kooku moom mënuñu ko xarab waaye ay li mu yor moom mooy dem mooy la petite catégorie pupille waaye fukki junni la ñu jox xeebuñ ko nag ndax nit ki la nga yor rek nga mën a joxe Khadim Gueye 300 Moustapha Gueye 250 maire engagement buñ jotagul engagement buñ jotagul parce que dañ ne woon engagement bi dem na démb la fa Mbaye Diaw dem ñu ne ko gisaguñ ko mu dellu mairie ñu ne nañ ko fàtte woon secrétaire général ça veut dire que ne dañuy andiwaat coowal daaw boobaa ñu ne dof bi waxati na te loolu lay bañ mais daal doy na war daal njariñ mi ngi noonu ñun ñëpp ko gisandoo. léegi nag comme ni ko waxee tey lii jot na bu fekkee ne benn kàddu boo leen di mujjee wax mu toll nii ginnaaw suba ngeen di dem lan lay doon. mooy bu ñuy maq cere danañ dem rek danañ yóbbu équipe bi yàlla defee li gën sant ko yàlla bu yàlla defee leneen ñu sant ko yàlla mais dinañ dem moom. incha allah dem moom dinañ ko def xanaa li ñuy def mooy am ñuñ fi bàyyi te waruñ leen fee bàyyi parce que war nga yóbbu presse. war nga yóbbu social. war nga yóbbu bureau bi. war nga yóbbu ay amateur ñuy supporter sa équipe. kon loolu yëpp war na dem parce que moo ñuy dooleel ñooñu bu ñu leen bàyyee gannaaw dañuy wéet foofu malheureusement loolu nar a am. avant tout ñu ngi leen di nuyu yéen waa presse bi ñëw ak vraiment staff bi nga xam ne ñu ngi ànd ak mbër yi boobu ba léegi lëloog mbër yi di liggéey ak ñoom vraiment di kontante ci ñëpp di wax ni nag région de Diourbel ñu ngi ñaan képp ki nga xam ni yaa ngi sa kurus wala mën nga dara ci ñaan ñi ngi la koy ñaan parce que ay doomu Diourbel lañu te dañuy dem joŋante bi nga xam ne bi drapeau chef de l'État la te dañoo bëgg wax dëgg yàlla indaale ko waat fii ci Njaaréem ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu incha allah àllarba la ñuy dem te àjjuma la ak samedi ak dimanche ñu ngi tàllal suñu loxo di leen ko ñaan foo waaye mën a nekk nañu ñaanal ba ñu am ndam indaale ko ak jàmm ak salaam. bon may ñëwaat ci sa laaj bi le moral est bon parce que gis nga xale yi macha allah yéen a ñëw à l'entraînement assisté gis nga li ñu contact macha allah fi mu nekk amuñu benn tiituwaay li ñu waroon ñëpp ak ñoom ñu ngi koy def ñoom it li ñu war ak ñun ñu ngi koy def heure bu ñu xëyee ñu ngi ci kawam ñu ngi entraîné le matin ñu ngi fii di contact yéen ñëw ngeen teewe ngeen ko vraiment am nañu yaakaar lool trop ci ñoom te yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla nañu dem ak jàmm ak salaam yàlla may ñu ndam li ñu indi ko fii ci Njaaréem. mais est-ce que say mbër yi nga xamante ne yaa ngi leen di rubé depuis barki démb ba léegi est-ce que ñu ngi à l'aise si wàllu logement wàllu aussi pour seen lekk ak aussi nekk à l'aise parce que rubement foofu xam ko ne war a xam ne à l'aise. Lamine man ñàkkuma fayda ci côté boobu dama ciy ñëw parce que bu ñu dul woon mettre à l'aise rek damay naan boy yi nañu toogi seen kër ba le jour ji ñu ñëw ñu dem. fi mu nekk nii lekk bi doy na lépp doy na te clim bi fi ñu nekk ñu ngi leen am na clim am na lépp logé nañ leen bien fait le moral est bon ñu ngi tranquille amuñu benn problème macha allah. le derby bi nga xam ne moom la ñëpp xaar si diggante Kaolack Fatick Thiès Dakar ndax pare nga ko. waaw ku wax drapeau chef de l'État wax 5 dëkk yooyu waaw les 5 régions mooy li nga ko waxee rek mooy Thiès Kaolack Diourbel Fatick ak Dakar waaw 5 yooyu ñooy favori yi te Diourbel toujours mi ngi ci course bi. tu as vu à Kaolack ñun ñoo jël drapeau bi indi ko fii yëg nañu podium 3e position lañu kon fii ñuy demati final la ñu jëm ñu yenu ko indi ko wala ñu ñàkk ko final incha allah loolu la ñuy ñaan suñu borom. waaw le mot de la fin mooy comme ni ma koy waxee rek ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni drapeau chef de l'État dafa yombul parce que région yëpp ñoo jóg fukki région ak ñeent yëpp ay ñëw te favori yi gis nga 5 favori yi la te Diourbel yàlla boole nañ ci ñu ngi dellu si waat di ñëwaat di ñaan képp ki nga xam ne am nga kurus wala nga mën nga ñaanal équipe bi ba mu am dara ñu ngi lay tàllal suñu loxo di ñaan tamit autorités yi nga xam ne ñëwaguñu même buñ ñuy fekk si foofu ak dara bëgg nañ ko parce que dafa metti te dépense yi metti na ñu ngi leen koy ñaan di leen tàllal loxo ñun seen i doom lañu te lii joŋante drapeau chef de l'État la te bépp autorité bi nga xam ne yaa ngi fii ci dëkk bi di liggéeyal Macky Sall macha allah da nga ci war a teg sa loxo ci équipe bi ku mel ni Fat Diané ku mel ni Pape Morou ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di wax ba bu ñuy dem Saint-Louis ñu ngi leen di woo soxla nañu les moyens parce que mbir mi dafa metti kon daal ñu ngi tàllal ñëpp loxo di leen naan ngeen ñaanal ñu dem ak jàmm ak salaam yàlla may ñu ndam li ñu indi ko ci Diourbel feete ak waa Diourbel. jam nga nekk adjoint capitaine bi
naa ne yaa nekk ak mbëri sélection bi nan nga gisee sélection bi Diourbel tey. waaw sant yàlla rek xam nga booy ay jàmbaar lañ te mooy loolu waaw confiance daal. ndax instant yii toll nii am ngeen aperçu ci yeneen mbëri nga xam ne sélection ne ci yeneen dëkk yi nga xam ne dañ war a daje moom. non ñun tiituñu loolu ndax booy yëpp dañuy compétir gain billaay ñun dañuy compétir comme ñooñu ñuy jël foofu ñun lañu jëtt ñun lañu daje si àll bi bu ñu xamante nañ quoi coole rek ñoo coolee fi nekk nii rek waaye ñu ñëpp xamante nañ suñuy biir. kon am nga yaakaar si Diourbel am. non bu baax su ma yaakaar woon su ma amoon yaakaar du ma ñëw am naa yaakaar bu baax yàlla nag moo may ndam quoi yàlla nañu yàlla may ndam daal. mais naka regroupement bi fii nii mbaa yéen a ngi ci jàmm am nga lekk non waaw sant yàlla moom fii moom tawfeex dañu lekk ba suur xam nga dañu nelaw bu doy waaw lépp daal sant yàlla daal affaire moom baax na trop trop trop. kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw du nuyu waa Diourbel yëpp waaw du nuyu staff bi ak booy ñu àndal ni du nuyu ñëpp du nuyu waa Pointe Sarène waaw sama fan si bi jàpp amu seen fay quoi du ñu zone Petite Côte bi yëpp nag di wax nag gars yi nañu waaj si supporter si incha allah ñu def lu ñu war waaw jël ko si jàmm ok merci beaucoup. mais est-ce que yónnee na dëkk ba moom. est-ce que yónnee nga dëkk ba pour ngembali. non ngembali fan ñun mooy loolu xanaa gisoo ñuy contact nga tàngoor bi ñuy contact nii. mooy loolu. tàng na trop waaye nag dañuy gérer quoi. ñun lii lañ gëm. waaw ñëw def lu ñu war a def daal xaar si jour ba daal ñu xool lu yàlla lu ñuy may. waaw. waaw maa ngi ziar di ziar waa Pointe Sarène di bëggee ñu may jàppale ñëpp tur bi di bëggee mbala Modou Diamtéry quoi. di bëggee sama ménagère Mbaye Diouf waaw mu koy ziar bu bëri. waaw di ziar daal su ma limee damay juum di ziar zone Petite Côte bi yëpp waaw. Mbour xam nga Warang Ñaling. Pontu Kolkoli croisement ñëpp bàyyiwuma kenn di bëggee zone bi yëpp. jaajëf. waaw maa ngi ziar. di ziar waa Fissel yëpp. waa Fissel Mbadane waaw man la Pape Bakhoum ba Fissel. di bëggee waa Soop waa Ndung. waa Ndimak. di bëggee 28 villages yëpp. waaw di bëggee ñim ñëpp ñi may jàppale ku mel ni sama papa Amadan Bakhoum. ak Philippe Sène. Modou Diouf Yaxam Sène. Mamadou Bakhoum sama mag. waa gis naa jàppale bi di gërëm ñëpp. waa Fissel yëpp maa ngi leen di gërëm. jërëjëf. yéen a ñëw région Diourbel quoi. waaw ñoo ñëwal région de Diourbel waaw. di ñaan yàlla may ñu ndam. waaw li tax confiance bi ñu am ba indi ñu fii. yàlla jàppale ñu. ñu indil waa Diourbel trophée bi. incha allah te yàlla mën na ko de da koy def bu soobee yàlla. jaajëf merci. aca bisimilah champion. waaw ziar ñu leen di nuyu ku ne turam ak santam nuyu gox bi ma nekk Diourbel. di leen ziar bu baax a baax. di sant sama waa dëkk. waa village yooyu noonu yëpp. ban village la. ñi may jaabale kan-kan. waa Saarem Konteem. Sembeen. Mbari Kër ba Cooxeem ñoom ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm di sant sunu kii Diallo Ndiaye sunu ménageur. bu sonn ci ñun la ñun nag dara ñu Diourbel. yaakaar bi ñu am ba jël ñu jàll nañ def lu kaw seen njor ci bari Seydina Mohamed. jaajëf. jaajëf champion. waaw maa ngi leen di ziar. tur bi. maa ngi tudd Ibnu dëkk Palmarin. maa ngi sant sama waa dëkk. Palmarin Ngallu. Ngéej Ngulumaan Jaxanoor ba ji feer. aw ma seen fay taxawu noonu ma lool. waaw. di sant sama ménagère Ousmane. ak waa région de Diourbel yëpp. maa leen di sant ku nekk si turam ak santam. mu mel ne da nga présenté wul équipe bi nga xamante mooy écurie Diourbel. waaw maa représenté 76 kilos. 66 kilos waaw maa ak saa waay 76 kilos. waaw. jaajëf. ok. champion. waaw ziar naa leen. dellu ziar baax. jàkkaarloo caméra bi. waaw maa ngi leen di bëggee yéen yëpp. waaw di sant ñëpp tamit. waaw di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi may jàppale surtout waa suñu dëkk. fu ma jógee Jilaas. waaw maa ngi leen di gërëm tamit waa Diourbel nga xam ne ñooñu fi tax a jóg. ñooñu man maay 66 kilos bi maay représenté 66 kilos bi. pour la région de Diourbel quoi. waaw di ñaan rek yàlla may ñu ndam. incha allah maa ngi sant ñëpp tamit di sant waa suñu dëkk. Jilaas di sant ancien gloire yëpp. ñu may jàppale gis naa seen taxawaay. ñu naan ñu yokk ñaan rek ñu jël njam bi incha allah. waaw incha allah jaajëf. waaw merci cant ngërëm ñeel na la. waaw bëgg naa leen waaw. jaajëf. aca ñi ñooy petit catégorie la. I13. I13 ah. waaw yow yaay seen ko su quoi. waaw maa ngi leen di nuyu. maa ngi leen di nuyu waa Diourbel gi yëpp.
te xam ni équipe bii mooy dem drapeau chef de l'État Saint-Louis. ñi ngi woon ak autorité Diourbel yëpp. am na waaw ci petite catégorie bi waaw maa leen yor ak mais catégorie bu mag baa ngi nii. ñi ngi woo ñëpp di woo ministre Fat Diané. waaw déggante nañoo ak moom sànq. nee na après ci kanam dina am ñu mu def ak ñun pour jàppale ñu. gis nañ ñi nga xam ni tam seen loxo jot nañoo ñëw ku mel ni DG Moustapha Guèye. di ñaan yàlla dem jëli ndam li indi ko Diourbel. di sant di gërëm ñëpp. ñii nag samay fiis lañ. waaw ñoom ñooy équipe bu ndaw bi. waaw académie bi. incha allah ok. booy kontaan na nga na. jaa ngeen jëf ah. jaajëf jaajëf jaajëf.